gaay xam nga man gisuma won Tapha Tine barki dem bima ci def vidéo di wax combat bi mok Balla Gaye numéro 2 bi Tapha Tine publicité bobu ñu do wone vidéo yi Tapha Tine dugg ci piscine bi ba genn ma gis yi nek fi ci Tapha Tine yi mu am fi ni pour lan la Balla Gaye est-ce que gis nga li Tapha Tine am est-ce que nak wax deug yalla waxtaan jotut bu ñu wax Géejawaay gi waxtaan ak gaay waxtaanat jotul Tapha Tine mi dafa dof Tapha Tine wérul de entraînement yi mu entraîné li du pour Balla Gaye numéro 2 ki kum bëgg dajal xam nga may do dégg légui sal bol mi ngi nan Modou Lo nante la ndax dañ ko Tapha Tine mu damay noppal Balla Gaye 2 mom di jéma jaay sañ-sañ ak yoy dik na day jël Tapha Tine nan Modou Lo day suivre actualité motax jël Tapha Tine gaay Tapha Tine ni man da wurna yalla ñëmé mo ndax na wax dëgg yalla entraînement yi muy def ak ni muy tébé ci kaw ni ak souplesse bi mu andal ak entraînement bi Tapha Tine yor wa Eric Favre ni mu def Tapha Tine fé ci Abidjan gaw mëna Balla Gaye numéro 2 amna ko fé ci UNICEF Balla Gaye neub nañu bopam ken xamut lan la ayor ken xamut ban état de forme la yor ken xamut fan la toll ndax lepp da ko neub mais instant bi may wax ak yeen mom Tapha Tine mom paré na mi nga en forme de combat bi nek le 21 juillet ah te instant di avril légui mu jeex mai juin juillet 3 mois Tapha Tine melugum ni Tapha Tine 3 mois bo ci entraîner waté ba paré noy mel way nañ waxante deug way mbir mi amna réro Tapha Tine li muy entraîner du pour Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye 2 rayal sa bop sino bis bu la Tapha Tine doré billahi wa Géejawaay du ré mbeur nak musula dor nga daanu ndax da nga am jambarté waye ak njambarté gogu nga don bëri bis bo diké da ngay ñew jaay Tapha Tine sa bakkan mu jënd sa bakkan man may wax li man bo jaay Tapha Tine sa bakkan mu jënd sa bakkan Tapha Tine mi bakkan lay laaj loxom yi baxna nan leen ci dem Tapha Tine yërewal waji 2013 ak légui yag na yagul mais nak bul la ilaha waye day Balla Gaye 2 day bo né tay lay dé du dé ci bés bobu ndaanaan la dé ndaanaan kul fadrin da mëna bëre dé waxon nako sama vidéo bé doole ju bari mënu ko daan dé door yu bari mënu ko daan lutte pure bëre daan jaxaso lolu moy daan Balla Gaye 2 waye damay xamné nak wax deug yalla doole dafa doxul jam man dal calculer na wax deug yalla sama analyse dal lim ma jox moy Balla Gaye 2 xoma fu mu wara mëna jaay Tapha Tine ñi gars gis ngeen ko Tapha Tine léegi loo bëgg Tapha Tine bët sur su toj baax na ba le 21